تعالى وبركاته. طه وهو يا رسول يا مكين واسكن كنا تخلص عاجلا بلسان محمد حتى كما يسجد وحميد وحمي يقنيات الله وتدبر كما كسماء ويادي ويا مساكين مسكون اجيب وسلم بسم الحسن دي محمد وتهل بهم دعاء استحسن محمد صلى الله عليه امين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ñu seer ñëpp alhamdulilah xadim watar bi wéya wala almasa xadim yi xam naa de moo di ndokkal xaadim jaay nekk moo jëm waxtaan woo dañ doon def ci jaaw din mawlaw yi ak moo doy it lam ca commentaire lépp ndax xam naa jaalu din Mawlana jaalu din al mawlawi yi tariqatul mawlawiyya yu boobu nga xam ne mu ci juddoo maanaam al imam Jalaaluddin noonu nga xam ne noonu la ñuy mel ne di yeggaayoo di wëndeelu def ab centre loola dafa am ay mandarga yu am solo ndax ñoom ci falsafal mawlawiyya dañoo jàpp ne nit al insaan mooy markasul kawnu mooy centre de l'univers markas kawnu bi dënd bi mooy markas bi mooy nga xamante ne buñ dee wëndeelu noonu centre bi boo xoolee seen lambaay yooyu ñu yor nga xam ne dañ koy doubler ay yoon xam ne buy wëndeelu day mel ne planète yëpp la planète yi wëndeelu mu wër centre bi muy nit ki wër ko nga xamante ne loolu Ibn Arabi al-Xaatimi di wax naan fikantu wal al alamul akbar tum naa fiigante wala al alamul akbar waaw noonu waxee nga xamante ne yow yaay alamul asqar bi yaay monde bu ndaw bi monde bu mag bi nag ci mi ngi ci sa biir nga xam ne bu planète yëpp bundee wëndeelu day mel ne sax moom moo nekk ci digg bi moom centre bi moom nit planète yi wër ko mooy doon ji suufi asamaaw yi loolu di lu am solo nga xamante ne boobu baa nga dem ci Ibn Arabi mu ne la al wujudul wahbi mooy lu dul yàlla al alamin al wujudul haqqani mooy yàlla wujudul haqqani kon ay tëjëliyaatam Ibn Arabi di wax ne mi ngi penkat ci al maraya al wahbiya mooy yooyu nga xam ne suñu boobu bindaafoon yooyu nga xam ne ci la leer ga di penkat moo tax bu waa sax wahdatu shuhud kii jàkkaarloog ak ceeñal yooyu yëpp mu jógee ci centre bu mag ba muy al wujud haqqani ñëw ci centre ñëw ci awalim yooyu te ab centre am doon al insaan tëjëliyaat yooyu yëpp mu insaan boobu di ko bu ko gandee mu teewlu ko mu xattam kiin wala intibaa yow nga xamante ne dana xàmmee awalim yooyu ba noppi teewlu borom bi xam ne al wujudul wahbi yi ci la ne waaye wujudul haqqani yi mooy bu kawe ba qaaba qawsayni aw adnaa mooy loolu nga xam ne al wujudul wahbi ak al wujudul haqqani yi nga xam ne tëjëliyaat yi day jóge ca wujudul haqqani yi ñëw ci wujudul wahbi yi aarif billahi bi nga xam ne mën naa teewlu loola loolu ñu tuddee wahdatu shuhud waaw te ñeneen ñi nga xam ne orienté di si di ko tuddee wahdatul wujud nga xam ne noonu kon almawlawi bi di yëggaayoo noonu di wëndeelu lu kéemtaane la ay symbole yu kawe yoo xam ne dafa bëgg tëjël yaar yooyu yëpp di nga xam ne kon mi ngi sotti ko ci monde boobu te moom mooy sa centre bi moom mu dikk ko man koo wisaare ci yeneen planètes yi yaa ngi gis buy wëndeelu gis ko muy jël bopp bi di ko sànni mu jëm ca ndeyjooram
loola li nga xam ne moo koy jógee càmmoñ ci ay tëjaliyaat la bëgg a sànni ci jëmm ji nga xamante ne du wàcce ci kawam bu wàccee ci kawam yi jóge càmmoñ ñëpp ne bu wàccee ci kawam da koy sànni mu jëm day yor loolu ay kii la yu am solo ay rumus yu am solo la ñu wax nag ne Mawlana Jalaaluddin Ar-Rumi yi dafay dox ci jabi marché bi téen rek seen waa malaul a'la mu am ci kuréel yi malayka yi ñooy sàbbali seen borom ñooy jaamu yàlla noonu ne mu xool ko nag pour suura ba image ba daal di intibaaw tàppe ci xolam jëmm ji di ko def déggu ko dongaam yi roy ko ca gaa yi nañu loolu ci la fecc moom loolu fecc lay doon wala du yeggaayu lay doon wala wëndeelu koo xam ne ñu ngi koy wëndeelu seen sëriñ ba Jalaaluddin Ar-Rumi yi moom lañ koy gisoon mu koy def nekkate te booba suura malaiya moo intibaaxu ci suura mulkiya naasuutiya fasaarat kama tarawna tatamaayalu huna wa hunaak yaminan wa shimalan fi daa'iratin muxlaqa daa'iratul wujudil wahbi bi mimhaatil wujudil haqqaani wa huwa amrun ya'lamuhu ahluhu